waaye maa ngi lay fay fils na nga def. tey noo gisee bis bi tey. ah tey mel ni bis bi taaru na de wax dëgg yàlla combat yi mi ngi jàll te combat yu neex vraiment fii def naa ne ay top 5 am na fi de di génn di fi tey donc lamb ji daal pour le moment mi ngi jaar ci yoon. mais diggante Franc ak Eumeu Sène. Franc ak Eumeu Sène combat la de petit contre grand la l' expérience contre la jeunesse léegi nag différence bi fu mu nekkee mooy ni ñuy aborder combat ba ñoom ñaar ni ñuy aborder combat bi mooy différence. mais père maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. am mbégte jàkkaarloo yow ci Bantamba TV. di kontaan ci yéen rek di leen remercier parce que gis naa ni ngeen taxaway làmb waaw làmb xam ngeen ne mooy suñu sport national ngeen fonk ko lool kontaan ci yéen di nuyu El Hadj Bikaay di nuyu Maodo Mbaye di nuyu waa 2S yëpp rawatina nag kilifa bi El Hadj Ndiaye rawatina soxna si madame Ndiaye waaw maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant. mais en tant que champion tey boo ma doon décortiquer combat Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Franc ban jàngat nga am ci combat boobu. non combat boobu mënoo ko ci wax parce que egsi ñu ci xam nga combat balaa mu neex nga egsi ci semaine boobu bu gis forme xale yi par rapport forme yi mun nga juger apparence ndax ku nekk dafa am lu muy liggéey ku nekk dafa tëju ak coacham am lu muy travail donc ci biir semaine boobu nga mun a analyser bu yenn maanaam. yàgg nga gis Eumeu Sène mu bëre yàgg nga gis Franc mu bëre ci wàllu bëre kan moo gën a xarañte ku ëpp ndox tu bëre. de toute façon combat bu neex la gën a xarañ ci bëre combat bu neex la laa leen mun a wax semaine combat bi foofu nit mun na décortiquer ne kii jàpp na forme kii moo ëpp forme mun nga ci décortiquer ba mun a wax à peu près résultat bu war a am. maa ngi lay jaajëf. wax leen ne dimanche bii man maay tëggal làmb Grand Yoff mise 3 millions. terrain gaal gi xëjul Adrien Senghor gaal gi. terrain gaal. waaw. mise bi 3 millions. waaw Momo Ngom moo koy tëgg xam ngeen ko kan moo ko war a woy. kon jeex na loolu laa bëggoon lu waral teewaay bi tey nag suma xarit suma kilifa boo xam ne bu may bëre daf ma bëggoon te nekk ci biir Fass woo nekk ko waa Fass tey su ma waxee nii suma doom mooy tëgg laam nañ fa tasee ma ñëw segal ko ndax su ma demee ba nekk roi des arènes moom bokk na ci kon loolu moo waral suma teewaay bi fii tey jar ngeen jëf. père maa ngi lay nuyu sunu papa père. maa ngi lay fay. tey ñu dend ak suñu papa Manga 2 mu ne tey père ba moom moo waral teewaay bi ndax joué nga lu bëree bëri ci carrière. moom mooy sama mbër ñëpp xam nañ ko 76 laa commencé paral donc loolu ça fait presque 49 ans moo tax wax na dëgg. tey yaakaar naa ni bis bi am nga ci mbégte bi su jàmbaar tey ak ni mu mel nga ñu tourné gis sa doom Modou Xarañ mu ñëw nuyu la franchement. day ñaan yàlla mu egg ci jàmm ñaanal yàlla alburaax yàlla na lamb le 20 bi am yàlla na lamb le 20 bi am loolu la leen di ñaanal. lamb le 20. na ñëpp ñaan yàlla na am. waaw bés boobu de bés bu mag la. bés bu nu war a sauver la ci. non day defar lamb charge yi bëri na te day defar lamb ku mu dal sa kaw nga xam ko wala ko xam li ci nekk yàlla na ko yàlla eggale jàmm te mu gën ci ñoom.